li jadd ndigal fal mu'minuna jami'an qala bakulanu nañu werne yalla moñu bind mom ñu wala de mon nañu leel ku lek mo la ko jox ak fu mu meuna jaar ak fu mu meuna jaaré nak su yalla tawul won sakul suuf naka ceb bu lek ni ñoré mo yalla bu dëndul won suuf taw tek ci fu ñuy baye ceb bu ñuy lek kala ko andil ba nga man ko lekit fu mu koy jëlé mo yeen kon kako baye indi ko ba nga man ko lekit fan la koy jëlé kon kay suñu lepp yalla kon ga suñu lepp yalla wala deet wala deet ah kay fiis ku koy don neena fi ku koy don kenn du ko don yalla rek ko mom juma ji yalla rek ko mom dafa am ben ci gattal ko rek mu dem di dox ba yaq digante waaj ak bour ba ruhiya mu ne suratu jinni jangalen ko ñu jang ba ci wa anal masajida lillah ba ñew ci ay joju wa anal masajida lillah julli sun digante sunu borom ma ngi sédélo sama borom tabaraka wa ta'ala ne li ma jog diko dox mi ne ngi sédélo borom bi tabaraka wa ta'ala ne li mu jog diko dox bok ak yeen ak bok ci rew mi te manuma ci libar moma ci dugal ak ndigal lu bayiko ci sallallahu alaihi wasallam dara dugal lako ci lu moy bok gu mu bok ak yeen rew mi munul taxaliko ak yeen ak wax ji yonent bi wax nak ci digeenti julit te duma fab sama bop tap ko ci kaw kenn di lor nya ca def te mom kat bindowul fa bopam tap ci kaw kenn di du moy nya ca def waye dama fas yene and ak ñepp and bu deug bo xamni bu rafet la yo doon ci yalla waye dafa fas yene and ñepp and bu deug bu rafet ci yalla suma gisule luma xamulit neena bu gisee lu mu xamul it nag du tax ba yàq kànd du tax mu yàq genn kànd waaye duma ci ànd waaye du ci ànd de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man lam yahtamma bi umuri almuslimina fa laysa minhum moo ne képp ku mbirum jullit yi yitteelul dangaa boole sa bopp ci jullit yi waaye bokkoo ci xukamaaw yi ne borom xam-xam yi ko xereñe ni man jahila shayan aadaahu man lam yanha axaahu faqad aghra képp lépp lu nit réeree mën na koo bañ wala mu noonu ko képp ko wàññewul sa mbokk mu jëm ci naka sudul noona yaa ko ca xiir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne almuslimu axul muslim yonent bi waxaat na fi ne ni jullit daal julli tey mbokkam na def ak moom te daamun na def ak moom nag ak tàppaloo nekk benn na def ak moom taawun ala kulli ma fihi rida allah na dimbalanteeg moom ci lépp lu leen di may ngërëmal yàlla wa taxaabubi wa taalifi alquluubi nee na nañu soppante itam te tàppe seen i xol muy benn la ala alcinaadi walchiqaaqi walfiraq waaye buñ ko def ci nëng ak ngaayoo noono kooku yonent bee ko wax nee na yonent bee wax loolu ndax jaadu na ñu topp ndigalam wala dañ ko war bàyyi yéen yonent bi moom lu mu tegtal jaadu na ñu topp ci wala déet tontu la yaa ngi koy jaadu na ñu topp dañ koy jëfe wala dañ koy bàyyi nee na déedéet duñ koo bàyyi kay dañ koy jëfe yàlla nag lu ko digle def rek nañ cay def nuñ cay def lu may def rek yàlla ne fattaqullaha wa aslixu zata baynikum yàlla ne ragal leen ma yéen jaam ñii te yewenal seen i diggante ba mu ratax loolu ko yàlla ko wax loolu ko yàlla nu ko wax ci suratul anfal moo dellu wax ca saar wa yàlla door dellu wax ci saar woowu ba tey la tanaazaau fa tafchalu wa tatabarixukum waay bu leen xëccoo ka ngaayoo su ko defee ngeen mujji rek du ngeen mën dara du ngeen am kattan du ngeen mënal seen bopp dara da ngeen perdre seen i bien su ko defee la ngeen amoon ci gànjal da ngeen koy ñàkk da ngeen def échec bu ko defee itam ngeen perd ni tocc rek yal nañu yàlla musal ci loolu ñu ngi ñaan riñ baa ngi ñaan comme neen ngiru bokk waaye man aw ma sañ-sañu digal kenn waaye moom day ñaani bokkam waaye amul sañ-sañ ñu def leen nangam waaye mën naa waxtaan ak samay bokk waaye mën naa waxtaan ak i bokkam nag waaye du waxtaan dama leen di nettali li nga xam ne moom la yàlla santaane ci téeréem bi waaye du waxtaan sax boo ko dee seet daf nuy nettali li yàlla santaane ci téeréem bi te itam santu ko kenn ñun la ko sant te yàlla kat santul kenn loolu nun ñii di jaamam la ko sant te wax na ko sallallahu alayhi wa sallam na ko la ma dénkoon ña leen jiitu laa leen dénk ak ñii ñëw sa gannaaw te wax na sallallahu alayhi wa sallam
xamne ko ma ngi lay denk denkane bo xamne yak sen nit ci jamono denkane won nako sama ndaw yele jitu won ak sen nit ci jamono ñakul ci gannaaw amna ci ñeen ño xamne gisante won nañu ci jaksaw neena ñakul ci gannaaw lenn jëmmu yo xamne gisante won nak ñoom ci jaksaw boba sax yegon na lo xamne li naron nañ ko def boba yegon na sax lu nara def way ragal tuuma topuma ca motax waxuma ca dara way ragal tuuma tax boba jamono waxu ca dara mané len dana set sama bop mune len dal bima waxtane yeen dana set sama bop ma xamne nak fimu tollu neena mu xamne fi mu tollu nak ñun ñepp war nañu taxaw tem ngir jëm yalla top ndigalal yalla ñun ñepp war nañu taxaw tem ngir jëm yalla top ndigalal yalla lepp lo xamne moy suqali senegal lepp lo xamne moy suqali rew mi ñun ñepp mu nek suñu itete bayyi xëccoo bi ak ngaayo bi ñun ñepp nañ ko def muy suñu yitté teñ bayyi xëccoo bi ak ngaayo bi té itam lo xamné li dogalu yalla la jaam man ci daral dul ummatu ci dogal ya té it kat lo xamné dogalu yalla la jaam mu ci dara lu moy ummatu ci rek nangu ma ngi leen di ñaan ngir jëm yalla ak yoonent bi miné mi ngi ñaan ngir jëm yalla ak yoonent bi ak bok ak koolere go xamne gi yalla def nako ba nopi te yalla bu mu dañ ak koolere gu yalla def ba nopi te yalla bu mu dañ yeen ñi nga xamne ay kilifa ngeen te ngeen am ñu botu ci seen gannaaw yeen ñi nga xamne ay kilifa ngeen te botu mbolo ci seen gannaaw ak ñi nga xamne ñoo amé nguur gi ak ñi nga xamne ñoo yoré nguur gi ñun ñepp ñu taxaw ngir jëm yalla jéema sabé Sénégal sabe suñuy bien sabe ñi nga xamni dañu ñew suñu gannaaw yalla ñu ci yalla defal ñepp ñu bokk taxaw jema sowe rew mi sowe suñu kom kom yi ci nekk sowe ko nak suñu seuf yi ñew suñu gannaaw te yalla kat kenn gënu ko mëna atté yalla rek mëna atté ma ngay wax ci ñuy dencante yalla nga doon wax ci ñaar ñuy dencante goor ak jigeen ne su dara xewé seen digënté ne bu ñuy dencante sey bay neex ba dara xew seen digënté ñen nañu dajé waxtaan rek légui nañu def lén nañu dajé waxtaan su ko défé su féké né ñom yébé no mo nekk ci seen digënté su féké di seen bokku ñu and ci ak yeen ñun ñi di seen bokku ñu and ak yeen na ngeen ñu dimbalé leen yalla dimbalé ñu neena na ngeen ñu dimbalé leen yalla dimbalé ñu ñu xamné amuñu benn bateau budul Sénégal ñu xamné amuñu genn galu geej lu moy Sénégal bi suñu aduna ak l'akhira ngi ci suñu aduna ak suñu l'akhira ci la neen ñi ñu yaakaar ngi ci Sénégal ñi ñu yaakaar ngi ci réew mi su ko defé jëm leen ngeen gor gor lu not bakkan yi yalla yalla dimbalé ñu delu ci nañu meloon andado jëm leen gor gor lu not bakkan yi yalla dimbalé ñu delu ci nañu meloon nono yi yalla jaral na ma Sénégal jaral na ma ñiko dëkk jaral nañ ma mak nek njambal te ni ci def jubo jaral nako ñiko ñu mu dëkkal jaral nañ ko jamm rew mi jaral nako mom mu sacrifier bopam ndax nit ñi nek ben ñoom té itam réréwu ma né ma ngi ak yenen yo xamni lëndëm nga ca té néna réréwul né kat gannaaw lu ngi lambo sax yo xamné ay lëndëm nga ca yo xamné nexuma yo xamné mi ngi xew té nexuma waye luma ca manit mang ko cey def waye fofu yi taggnu fa délam ca man mu ko cey def Sénégal ci la bok Sénégal ci yittém yoyu ba rek mudul taggan ci la bok ma ngi len di ñaan ngir yalla ku bok ak ku dekk serigne bangi ñaan ngir yalla ku bok ak ku dekkando ak koolere gi dox sama digante ak yeen ak ciofel gi ak koolere gi dox digante ak yeen ak ciofel gi ngeen ko sop ngeen taxaw rek la situation bi bala yag yalla ci yalla dugal loxol ngeen taxaw rek le yumbu yi bala yag yalla ci yalla dugal loxol ndimbalam billahi ngeen def ko ngir yalla billahi damay gëy billahi harab ngiñ la mi ngi giñ wa tallahi mi ngi giñ ci tallahi wa wallahi ak wallahi su len yalla gëna len sen bop bu len yalla gëna len sen bop rew mi gëna len sen bop situation rew mi gëna len sen bop neena mbirum rew mi yitté len gëna len sen bop lepp dox nako yalla nako yalla def yalla yalla bo tass suñu yaakaar bi ne yalla yalla bo
botta suñu yaakar yalla botta suñu yaakar yalla botta suñu yaakar yalla botta suñu yaakar yalla botta suñu yaakar ci neeg bi ñu dajé nga momal ko sa bop bokuloko kenn mom ñu bokulo ñu kenn donte la jaarale ñu ci neek bay ñu lay ñaan yow mi nga xamne antal muharrik wal musakkir li kulli ma waqa ngi di ci la buntu non ni taxaw sa buntu bi ma dina ilayka aydi dharaati wal ibtihal wal iltija ilayka waxay torox lo ti tak aju wol mana sun bop dara summa ila ibadika al hadirin alladhina ukallimuhum fi baytika al karim mutalzimine mutalale yalla loxo wax ko lolou ba nopi mi ngi wol be diko di talal mbolo mi ak lu mbolo mbolo loxoy ciaku tebal jam té ma ngi am yaakar ñort bu rafet né insha Allah man duma wacc ci kër kenn ci yeen di déñ wala may fandé té sey bi néna yeen kët rafet na ci yeen ñort yeen ñi muy ñaan téranga rafet na ñort ci né amul kenn kum ci non dugg sa kër tay di fa déñ wala muy fa fandé lo am dang ko téral yal nañu yalla dello réew mi nañu ko bëgg ñëpp andal nek ben Sénégal dox jom ci kanam néna kon yal nañu yalla dello réew mi nek ben Sénégal and nek ben réew mi dox jom ci kanam rakisté néna défarat lu yaqku mo gën rasé kër ba lépp ta yaqku mo gën nak mabbu ko bam na wéras rek ndax do xam da am matériel wala dé ah ndax néna ta mabbu lépp worul dé xam lolo fa défar da na yombam dét way toj toj yi dañ ko bokk rakisté yi nak boy défar fu sa carton yam nga dugg ci la ci dé rek di xaraat yalla ñu ci yalla dimbalé néna kon défarat ta gëna wor yalla ñu ci yalla dimbalé té itam yaqku yaqku bi mi ngi dem ci diiné ji dem ci sect yi dem fep ci yaqku yaqku bi mom nak war na no tital dem na ci diiné ji ak tariqa